jërë ngeen jëf mbokkeen tax na di baaxoo seetaan Sénégal bépp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal ñi ngi jàkkaarloo tey Medoune Diouf fa seen def benn entretien def toll jàngat ci biir réew mi li nga xam ne mooy visite bi nga xam ne ministre bi ñëwoon na ko ministre de l'intérieur fii ci dëkk bu sell bi di Touba xool si ndox mi nga xam ne bëri woon na ci dëkk bi nga xam ne bassin Kër Niang bi daal di tojoon Medoune ñu ngi lay nuyu. Amy Ndiaye ñoo ngi lay fay di nuyu sama mbokk internet yi nga xam ne ñoo ngi ñuy suivre à travers Sénégal web di nuyu sama mbokk politiciens yi moo xam opposition la comme pouvoir wala société civile mais également di nuyu bépp koo xam ne yaa ngi ci département bi rek di nuyu sama sëriñ sëñ Bassirou sëñ Mouhamadou Moutada. Eco ngay ndaw nekk ci biir parti bi di APR di yëngu ci wàllum politique nekk ci département bo Mbacké tey ñu fas yéene suñu question bu njëkk rek ñu waxtaane ndox mi nga xam ne bari woon na fu ministre de l'intérieur ñëw fi ñu bëri ne dafa yeex a ñëw am ñu ne ñëw na ci jotukaay bi noo ko jàngatee. Man je ne dirais pas que dafa yeex a ñëw parce que état organisation la. mu am ay voies li ñuy wax voie hiérarchique. kenn ku ne buñ tolloo ci li nga xam ne moom lañ war a def am ki nga xam ne moom lañ jox tâche boobu pour nga dem defi ko bi ñu tolloo ci ay visite de prospection de terrain xool quelles sont les situations yooyu le gouverneur mi nga xam ne représenté fi le président de la république dans la région ñëw na fi ànd ak les services techniques yi nga xam ne ñoom ñëpp war nañ cee laal ànd ceeg le directeur de l'ONAS autant pour moi mais également ànd ci ak ànd ceeg colonel sapeur pompier ñoom ñëpp ñëw nañ fi xool situation yi après ministre bi ñëw tegewu ci ànd ak ay naataangoom ki yor wàllum ndox mi muy Serigne Mbaye Thiam ak ki yor wàllum xëyu ndaw ñi muy Dame Diop moom nga xam ne il est de la région kon jàpp naa ne yéex na ñëw wala yéexul ñëw loolu beneen débat la mais l'essentiel ñëw na s'enquérir de la situation des populations xool lan la askan wi dund mu ànd ak ñoom jafe-jafe yi pour xool ban saafara lañ ciy ñëw bi loolu amee tamit lancé nañ plan Orsec boo xam ne pour la commune de Touba à hauteur de 4 milliards de francs CFA jot nañu am benn avancée mooy am na benn virement bu 1 milliard de francs CFA pour commencer en attendant ñu xaw a soulager population bi ci ala gis nañ bi ministre bi ñëwee fi nga xam ne mooy bassin ba ndawi Kër Niang yi dañu génn dal ci ñi nga xam ne mooy politiciens yi nekk ci diwaanu Touba rawatina yenn ministre conseil yi ne teguñu fa seen tànk xamuñu ne ndax ñi ngi fanaan ci biir ndox mi kenn moo fa ñëw indi leen 5 machines yoo xam ne ci opposition bi la nekk noo jàngatee ñi nga xam ne dañ leen a fal ay ndombay tànk sa ñu nekk ci département bi sa askan wi yëguñu ne sax am nañu ñu fal ci département bi. Amy Ndiaye loolu kàddu jeunesse su Kër Niang boobu man du ma ko ñaawlu dama koy rafetlu et je le trouve normal pouvoir laa nekk bien vrai li ñu wax su ma sañoon duñ ko wax ndax su ma sañoon taxawaay bi ñu soxla moom la ñuy am du ma ko rafet du ma ko ñaawlu dama koy rafetlu à sa juste valeur parce que jeunesse loolu lay jëriñ aw askanam li politicien bi war a jëriñ askan bi jeunesse bi aussi dafa war a nekk benn fer de lance pour nu ñu ko waxee askan wi ñoom li ñuy wax jàpp naa ne tuuti la ñu laal ci yëf yi le président de la république ñi koy représenté fii ci biir département bi rawatina commune de Touba bu ñu ko doon estimé en terme de pourcentage mun naa ne 80% ci ñi nga xam ne am nañu poste de responsabilité fii ci Touba dañuy nax le président de la république. dañuy joué ak moom li tubaab di wax jeu de yo-yo bu ñu tëggee ne président de la république moo ngi fi ñëw wala am ministre de la république moo ngi fi ñëw wala diw sangam moo ngi fi ñëw ñu ñëw affiché wu sol seen grand boubou ñëw taxaw mun naa la ci citer ay nit. ñoo xam ne yaa ngi ci terrain bi ñi may seetaan ñoo ngi may déglu mooy le haut conseil des collectivités territoriales muy Serigne Sidi Ahmed Mbacké te man nit du ma la tudd pour tudd la nii parce que Serigne Sidi Ahmed Mbacké surtout Serigne Bara la mun naa toog xalif général des mourides kon lépp lu may wax ci moom day nekk loo xam ne dama koo xam du point de vue de talibé aw ma moom benn problème mais du point de vue de la politique Serigne Sidi maanaam askan wi amalu leen njëriñ amalul parti bi mu bokk njëriñ dafa rétrécir guy mbind la dëkk kenn ku ne guy mbind gis na problème ba fa am ci mbirum ndox mi mu dëkk guy mbind Matar Diop dëkk guy mbind mais amaan na Matar Diop ñëw na Matar Diop ñëw na indi fukki moto pompam jaar ndaamaatu daam feneen Matar Diop du sama responsable man APR kenn mënut a taxaw foofu ne la diw sangam mi Medoune day identifié wu ci man en dehors de maam xarit bi ma séparé ak maam xarit man président de la république laa topp ba keroog may gis koo xam ne day na ma ndax mun naa répondre ak aspiration yi nga xam ne moom laay wut ci politiquement ñu ànd mais pour l'instant Matar Diop gis naa ko mu def geste boo xam ne dañ koy saluer en tant que jeune wàcc même bu nekkee juróomi dërëmu bekk suukar jënd na ko jox ko askanu guy mbind fa nga xam ne fa la cosaanoo mais sëñ Sidi Mohamed sentir ko ci terrain bi jamonoy marché Ocass bi marché Ocass lakkee
sëñ Sidi Mouhamed kenn gisu ko problème bu fi mës a am kenn gisul sëñ Sidi Mouhamed du ci côté social du ci côté politique amaan na lu dul président de la république di ñëw ñu sol seen grand bu baax dem toog ci biir kër sëñ Touba gi président fekk leen fa gis leen teg leen bët jàpp ne nii ñu koy teeroo noonu lañ nekkee ci parti bi. alors que ñoo koy di liggéey sax xamoo ko nag. non dama lay laaj yow en tant que journaliste en tant que un homme de média ngeen di dem di ñëw kan nga mos a gis benn ndaje muy ndaje développement communautaire ndaje boo xam ne askan wi la ndaje boo xam ne APR moo ko tax a jóg ndaje moo xam ne nga gis fa kenn koo xam ne nga gis fa sëñ Sidi Mouhamed wala nga dajeek benn jeune ci parti bi nga xam ko yow ku ne interviewé nga ko ci parti bi mos ngaa gis kenn ku la ne sëñ Sidi Mouhamed mooy sama leader gisuma ko muy ñu jóge ci sëñ Sidi Mouhamed nga dem ci Abdou Lahad Diakhaté bi ko président de la République defee au conseil des collectivités territoriales ba léegi bañ na ko sax bu moom këram ay vitre fa nekk bu nekkee ci biir kër gi dalay gis waaye yow boo nekkee ci biti doo ko gis loolu nag xamewuma ko politiquement mais maa ngi ko xam ci cadre conseil communal de la jeunesse ñu amoon soxla ci moom di dem ci moom ànd ak le président Pape Niass mais bu dee politiquement moom Abdou Lahad Diakhaté suñu nuyoo sax mënut a jaar sama tur man awma ak ñoom benn kenn ñoom problème du ma dem kër kenn di la solliciter x quoi que ça soit mais le problème mooy Lahad Diakhaté ba mu fa Abdou Lahad Diakhaté ba mu faloo bu léegi kenn gisul lenn loo xam ne Abdou Lahad Diakhaté def na ko ci parti bi du participer ci activité parti bi du participer ci activité jeunesse yi du participer ci dara boole ci tamit askan wi sentiruñ ko ci tous kooku moom tamit mooy loolu boo jógee foofu la liste est longue d'être exhaustive boo jógee foofu Isma Dioum le ministre conseiller à la présidence de la République xoolal Kër Ñang problème bi mu am ci ndox mi bassin ba nekk Kër Ñang nga dégg ne nit faatu na ci Ousmane Dioum mënut a ñëw taxaw Kër Ñang ànd kook ñoom Baye Moussa Gueye autorités yi nekk Kër Ñang yépp mu dem massawu leen au nom du président de la République ne serait-ce que mu jënd benn litre gasoil jox ko askan wi mais il l'a pas fait nga jóge fa Amadou Fall Naydé la même chose ñoom ñëpp askan wi sentiruñ leen marché Ocass lakk na fi def na fi lu ne loolu c'était du point de vue du pouvoir ndax loolu moo tax askan wi di leen gis bu ñu leen woowee téléphone du ñu jël seen téléphone yi suñu amee problème duñu leen jege bu boobaa tamit président de la République je me suis dit que nit ñi dañ koy nax nit ñi nag boo waxee ñu ne bu ñu ko wax da ngay fragiliser suñu parti gis nga ami ñun bu ñu nekkee ci parti bi on n'a pas un problème avec le président de la République ndax président de la République moo ngi investir moo ngi def Touba loolu ak loolu ñaata événement nga gis fii nga dem ci Touba wala nga gis fi ay infrastructures yoo xam ne président de la République moo ko fi def mais ñun on peine à le concrétiser parce que ñi nga xam ne moom la président doxale suñu diggante askan wi ñu ci ëpp ñi ma la limal fii yëpp amul ci kenn nit ñoom ki am mooy salaire bu mooy 1 million amul kenn ko am salaire bu mooy 1 million moo tax askan bi wan leen ginnaaw ci département bu ñu demee élection nag bu ñu demee élection léegi ñoom ñi nga xam ne kenn mënu leen a gis juróomi at ñoom ñooy wàcc ci terrain bi yor seen i mallette xaalis mais askan wi dañuy ñëw lekk seen xaalis dem voter contre toi alors que ñu jàpp le président de la République la ñu woote contre moom te le président de la République kenn wootewul contre moom mais ñenn ci ñi doxale diggante mag askan wi la preuve en 2012 ñoom Abdou Lahad Sadaga bi ñuy def assemblée nationale ci liste départementale lañ demee le président a gagné le département depuis 2012 on peine à gagner le département lan la qu'est-ce qui a changé même nit ñi ñooy voté mais nit ñi ci boppam gis nga ab député wala ab ministre conseiller wala ab au conseil des collectivités territoriales wala leneen ak leneen lu lay jëriñ mooy am na loo xam ne mënuñu ko kenn waxu leen ñu ñëw def assainissement Touba kenn waxu leen ñu ñëw def ay canal de canalisation kenn waxu leen ñu def ko waaye nag tey jox nañ la ndombo tànk yaa xam nga nekk opposition wala nga nekk pouvoir askan wi nekk di patauger dans l'eau nga jënd sa ñaari groupe électrogène wala sa ñetti groupe électrogène comme le fait Cheikh Abdou Bakar Bara Dolly man bokk naa ci ñu ko gën a contre mu nekk bokk gis-gis bokk naa ci jeunesse bi jeunes yi ko gën a contre ndax lépp lu mu la wax maanaam jarta dóor sa doom waaye nag amaan na bu affaire amee il s'agit de faire un geste humanitaire da koy def man nekkuma ci neexal x wala y personne mais le président de la République il a intérêt à voir nen ñoo nekk interlocuteur am fii gars yi dañ koy nax sëriñ si koy dugal ci yenn saa yi ci ay salon bu ñëwee ñu ne ko nii naa jël lépp ñu jox ko seen loxo am na loo xam ne mu ne su ko wax politique la ñuy def le président de la République ci boppam politique la ñuy def kenn terewu ko mu am ay relation ak sëriñ nga jàpp ne loolu yëpp am lan mooy solution bi yéen ñi nga xam ne ay ndaw ngeen nekk ci parti bi di APR ban taxawaay ngeen ci war a am ba loolu jeex lii solution bi mooy le président de la République la ñuy lancer appel mooy relation diggante mag sëriñ si relation diggante mag sëriñ si la relation diggante mag politique yi relation diggante mag politiciens yi la man ami j'avoue que mën naa laa wax ne élection présidentielle xam naa fi de haute responsable religieux yoo xam ne ñoom ñoo doon woo quelques dignitaires u APR yi di leen jox ay fonds de campagne ci politiciens loolu mënut a gañem réew président de la République moo war a changer interlocuteur ñeneen ñi nga xam ne tey jii
yoruñu ndombo tànk boo waxee ba ñu jox ci kenn ndombo tànk buñ ko xasee ba këf ba pare ba téye yëfi dañuy dem toog seen ruq diggante bi ñu doon coow nañu responsabilité Touba ay na yoween même bu dee ñaari ndombo tànk dugg nañ ci dëkk bi ñooñu dañ koo këf ba pare dem toog ci yëfi yeneen leaders yi bu ñu demee ci yenn boîte yi ñaan ay xëy ba pare ba ñu may leen ko ñu jox ko seen i jarbaat jox ko seen i jabar jox ko seen famille biologique wëcc gone yi nga xam ne ñoo ngi ci terrain bi di reyante man awma problème ñu gis man bu ma waxee loolu damay leeral rek parce que damay bañ ñu dëkkal ma fu ma dëkkut bu ma waxee loolu sama jëmm ji taxul ndax man maa ngi xëy maa ngi wàcc yaa ngi dégg kon awma problème mu xëy mais am na jeunes yoo xam ne mérité nañ lu wësa xëy ci parti bi te gars yi bu ñu demee bu lidante ay yenn xëy ci boîte yi dañuy dem jox ko leur famille biologique yoo xam ne d'ailleurs sax du point de vue politique dañ leen a contre mais avec ça nan la président mën a gagné département bi bàyyi ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi wàcc ci terrain bi di reyante su marché ñëwee ñu def benn lobby bi moo ñëw dóor ko dëkk bi perte bu xëy ñëwee benn lobby bi mooy dóor ko dëkk bi perte finalement ay milliards ngay dégg ndax du loolu moo tax ngay gis ndaw yi APR yenn saa yi ñu coowari waa COSER yi yenn saa yi coow am ci seen biir kii mooy jëm fii kii mooy jëm fii ndax lu ñu mel noonu moo tax ñuy jàppante seen biir non loolu moom je pense que cuisine interne la te bugguma di avancer ci biir ndax man bu ma sañoon je le dis et je le clame haut et fort une commune une cogère man loolu laa bëgg kon daal ñaari avant ñuy nekk di centre déchiré wu naan 2 cogères 3 cogères 55 cogères je pense que ñu def unité dem à l'assaut nuñ koy des électeurs waxtaan ak ñoom gën leen a convaincre ci parti bi je pense que man kenn du ma gis ci ay xëccoo maa war a doon coordonnateur wala maa war a doon coordonnateur je pense que loolu man bokkul ci samay rek d'ailleurs malgré nag bokk naa ci benn cogère boo xam ne Bachir Mboub moo koy coordonné ci laa bokk di reconnaître coordination bi mais su ma sañoon ñu waxtaan entamer des démarches ñun ñëpp ñu doon benn parce que on a un dénominateur commun mooy le président de la République Macky Sall. ayca ba tey mbokkee tax na di ñi ngi jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Medoune Diouf doon ndaw nekk ci parti bi di APR tey nañuy def jàngat bu am solo boo xam ne ci tolluwaay politique département bi mi ngi ciy def ay jàngat yu am solo dañuy dëkk ci coalition bi nga xam ne mooy Wallu Askan Wi mu jóg bu yàggul ñu bëri ne woon ki nga xam ne mooy PDS ci waroon na bokk ñu gis PDS génnaat noo jàngatee coalition bi yow yaa ngi biir APR waaye noo jàngatee coalition bi nga xam ne taxaw na xam nga coalition bi bu ma koy jàngat sax mën nañ ma attribuer proverbe bu wolof bi ñuy wax ku sa wujju di set doo sëlëm ku da wujju di sëlëm doo set mais je pense que du loolu Ousmane Sonko tey yéen ñi nga xam ne yéenay tàllal micro bi wala yéenay defar vidéo yi di ñu ko envoyé à travers seen caméra yi wala seen vidéo yi seetaan nañ ci tout au début bi muy jóg lu mu waxoon ne Karim Wade woo na ma téléphone du ma ko wuyu parce que ñun dañoo am problème mu système te alors que moom c'est un pur produit du système non déglu rek fii ñuy wax di waxet bari na de waaw non déglu rek xam nga moom ñuy wax di waxet bari na waaye moom dafa jàpp boppam ni warta bokk ci ñuy wax di waxet waaye bu jàppee ne loolu mooy dimbali askan wi nag non attends gis nga gars yi dañuy wax ne président Macky Sall moom waxoon ne 3e mandat warta am Sénégal te nanguwuñu président Macky Sall wax waxee nanguwuñu ko kon waruñ ko permettre Ousmane Sonko bu dee askan wi dañu toll ci jafe-jafe Ousmane Sonko ne jàpp ne loolu mooy solution may ma rek boolee leader yëpp ñu doon benn nga yaakaar ne doon may ma ñëw Ami Ndiaye Ousmane Sonko mi nga xam ne président Macky Sall mi nga xam ne dénk nañ ko mu dawal 10 ans def fi bilan bu positif Ousmane Sonko ñu koy tere mu wax waxeet Ousmane Sonko mi ñu dénkagul su commencé ñëw dénkaguñ ko muy wax waxeet te demagul fenn loolu day indi problème man day indi jeexi jaaxa sama bopp bii jàpp na loolu mooy solution coalition bi ñu ne Yewwi Askan Wi je pense que ñoom ñoo war a yeeweeku d'abord parce que ci biir askan wi lañ bokk bu ñu feeblee ba sentir ne dañ leen a yeew waruñu leen a dënk suñu réew yow mi nga xam ne dañ laa war a dënk réew mi boo sentir ne dañ laa yeew ba nga ne nañ ma yeewi maanaam askan wi la ñuy woo pour ñu ñëw ndax jàpp ñu ne bëgguñoo yeewi askan wi ci dund gu cher gi bëgguñu yeewi askan wi ci courant bu cher non loolu ndax bëgguñu yeewi askan wi ci fer bu cher bi ak leneen ak leneen xëy na loolu taxul ñu Ami Ndiaye ami loolu da nga may relancer bi nga tuddee dund bu cher ak fer bu cher ak yooyu le président de la République fallu na de 2012 à 2019 kenn déggul benn prix bu jóge ci A dem vers B 2019 coronavirus dugg jaar Chine mooy coow étudiants yooyu ñu doon coow ñu ne na ko président jëli ñoom Ousmane Sonko wax nañ ci lu ne au finish histoire a donné raison au président de la République il fallait les isoler en Chine avant nga leen di indi fii ñu ñuy indil hécatombe bi loolu amee ñu dem di dem ba adduna bi am benn nu ñu ko waxee benn pandémie muy calamité naturelle mu laal adduna bi yëpp ñun lépp lu ñuy def suñu produit yi ñuy def yëpp dañ koy jéggaani bu dee yi produit fini yi dañ koy jéggaani bu dee produit yi nga xam ne dañ koy fabriquer au niveau local les matières premières dañ leen di jéggaani ñu dem au niveau du marché mondial lépp yokk loolu c'est pas le président de la République mooy déterminé. ndax jarul woon jamono yooyu bu lépp yokkoo ñu wàññi non attends maa ngi ñëw du président de la République mooy déterminé
les prix au niveau mondial le coût du fret du président moo koy déterminer maanaam conteneurs yi indi fi lépp a manqué passagers yi lépp a manqué bateau bi nga xam ne yaa ngi ko doon loué 10 millions léegi pour nga loué ko mu transporter la sa ceeb yaa ngi koy loué à 15 millions 5 millions de plus ceeb montant bi nga doon dëndee 200 millions yaa ngi koy dëndee à 250 millions léegi nag bu loolu amee état kenn ku ne xam na ne état ay impôt lay dundee impôt yooyu muy dundee ci lay fayee fonctionnaire yi ci lay defee lii ci lay defee lii ci lay defee ci lay non avion attends foofu dinaa fi ñëwaat mu leeral askan wi ci impôt yooyu le président de la république teggi 47 milliards ne ko teggi naa ko askan wi donte coow am na léegi nag mais néanmoins loolu mënut a permettre ceeb bi wàcc ndax ñoom askan wi ñoom commerçant yi waxuñu askan wi dëgg maanaam au niveau mondial fañ koy yokkee boo doon jënd valeur bu 300 millions tey boo jëndee même valeur bi nga doon jëndee 300 millions léegi yaa ngi koy jëndee 350 millions pour mu yegg si à bon point wàññi nañ taxe mais du tere duñ wàññiwaat njëg li c'est que aduna moo ni demee day toll foo xam ne tolluwaayu aduna bi conjoncturel bi day laal ñëpp parlant de l'avion ndax loolu bu jotee du jar yenn frais yi nga xam ne gouvernement bi ñu ngi koy frais ñu wàññi ko lu mel ne avion yi muy jënd non avion bi foofu laa lay wax ni cher yi ndax askan wi instant bi kuy medun ngay politique sain xam nga ne de kër nga yor da ngay joxe dépense xam nga ne bu njëkk li nga doon joxe dépense ak li ngay joxe léegi bokkul xam nga ne askan wi instant bi sonn na dund gi seer na lépp a seer saabu bi nga xam ne ñu ngi ko doon jaay 250 sax 300 lañ koy jaayee léegi sax xam nga ne benn saabu fóotalul kenn ci fóotal Ami Ndiaye kon ni askan wi ñu ngi dund ay jafe-jafe jamono ñu toll métti ami man borom kër gu ndaw laa may jóg di daanu da ngay jënd ceeb ak diw damay jënd ceeb di jënd diw di jënd saabu jooju ngay wax yaa ngi dégg avion du oto avion du bus avion du camion avion du fauteuil ndax ñor na ndax jamono ji ñu toll nga ak pandémie loolu laa lay wax ni déglu rek avion amul kenn benn compagnie buy defar avion ba mu jekk nga teg ko ne ko dama koy jaay amut avion sur commande lañ koy jëndee avion sur commande président de la république bi muy commande avion bi kenn waxul waxi pandémie l'avion a été commandé en 2017 avant l'élection présidentielle de 2019 avion bi la président de commande ko parce que bu amee nga xam ne Sénégalais ñi ngi ciy jafe-jafe du jar sàkkal ko beneen non mënoo koo renoncer gis nga les relations internationales duñu des relations familiales duñu des relations sentimentales le contrat que état bi muy nuwee nekkul ay contrat yoo xam ne da ngay ñëw tey nga dugg ci tey le lendemain nga génn ci Ablaye jënd na fi benn avion boo xam ne da koo jënd à deuxième main avion durée de vie am 30 ans la premièrement 10 ans yi boo ko ne da ko defee boobu boo taalee mu tàkk bu demaatee beneen 10 ans boo taalee mu tàkk mais boo demaatee beneen 10 ans mënatoo ko jaay fi mu toll ni suñu ab Pont Sarène ñoo ngi ne ñu teg ko fii bëgg koo jaayee 500 millions mu tëñu bu ko jaay 500 millions mu tëñu alors que avion di jaay bi ñu koy jënd léegi nag bu nekkee président dem na dema commander un avion flambant neuf ñu bàyyi location yi ñuy def ndax président day dem avion bi ñu dem ba bi avion bi di yegg mu tombé pandémie bi mais président bàyyil bu 2019 jëkkati 60 milliards nañu dem di ko jënde ji avion deful loolu avion bi 2019 la ko 2017 la ko commande avion dañ koy liggéey ci 3 ans tey jii bu dawee 10 ans dawaat yeneen 10 ans amortissement bi mu am mën nga am possibilité jaayaat ko pour mën a jëndaat beneen kon loolu dama bëgg mu leer ci mbirum avion boobu ba tey Médoune lañu jàkkaar lool waxtu wi li ñu ci desee bareetul dañuy dellu si élection locale yi nga xam ne mi ngi waaj a ñëw bindu bi commencé am ay coow amaana département bi moom déggaguñ ci ay coow waaye gis na yeneen gox yoo xam ne ay coow am ci ne waa APR yi bindu ñu ci des li ñu bindu noo jàngatee loolu non loolu moom opposition yàgg na ci loolu waa APR ñooy bindu waa pouvoir ñooy bind waa opposition kenn du ko bind loolu yàgg na ci gis nga am nañ waxante dëgg dañoo toll ci foo xam ne élection locale bu day jógee de aiguiser des appétits kenn ku ne da ngay bëgg a nekk sa maire commune léegi nag ñi nekk xam ne dañuy opposé wu dañuy attaquer maire bi aussi di attaquer ñi nga xam ne ci certificat de résidence yi parce que élection locale moo ànd ak transfert d'électeur loolu moom dafa yàgg ci Sénégal léegi nag coow yi ñuy gis ni yëpp diw ñoo ngi bind diw binduwul loolu amul solo amul kenn ku yàlla bind ku yëkkati juddoo Touba màggee Touba sa carte d'identité ñu def si nee à Touba mosquée wala nee à Kër Ñang wala nangam ak nangam nga dem Baye Moussa Gueye defal la certificat de domicile nga dem ñu defal la résidence nga ñëw bëgg a taxaw ñu ne la APR nga bokk wala bokk gis-gis nga bokk loolu amul fenn bañ nañ ko ba préfet bi dafa woo l'ensemble des partis politiques et des coalitions de partis ñu toog ñu wax leen fan la commission yi nekk ci biir Touba 4 commission yi am ñoom ñëpp ils sont au courant amu ci kenn ci ñoom je défie quiconque ku mën a brandir benn document bu valable buy wane ne dem naa ci commission X wala Y opposant laa te binduñu ma amul. ayca Médoune li ñuy tëjee rek mooy maire bu Touba ñu bëri yenn saa ñu ngi koy sànnee xeer ba bi mu demee Kër Ñang sax dañ ko fi yuuxoo ñu gis woon buntu maire bi ni mu meloon bu nawet bi jotee rek maire bi yëpp ndox kese lay doon tey nan nga jàngatee situation maire bu Touba muy Abdou Lahad Ka. Abdou Lahad Ka nag man daanaa ko sànni xeer lu bëri mais gis naa ne mairie bi ni mu ko yoree
lu bëri dépendrul ci Abdou Lahad Ka lu bëri dépendrul ci Abdou Lahad Ka am na lu bëri aussi ñoo ngi ko ci ŋàññi du ko yëga en toute franchise donte nag man gëm naa ne son niveau intellectuel tolluwul fu muy yore mairie bu Touba tolluwu fi man objectivement laay wax ndax Abdou Lahad Ka lu mu dee mot na ma waajur waaye nag niveau intellectuel am tollul fu muy yore mairie bi ba pare am na yu bëri yoo xam ne contrôlé wu ko looloy dëgg. kon dafa am daal ñeneen ñoo xam ne kon daal mairie bi am na ci am sa loxo bu mu ko laal foofu laa ci mën a yem. ayca ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.